mu ngoog mbokk bi moo ngi noonu yow mi siifur Baye Birame 2 TV bul fàtte abonné nga laal cloche boobu mu activé notification bi xam ne mooy tax bépp vidéo buñ dugal nga mën koy jot bul fàtte commentaire partage incha allah moo ñu may doon. julli yi moom la yonent bi jëri woon wax daale léegi boppul Israil subhaana lasi asra bi abdihi laylan boroom doole jeg sañ-sañ bi yóbbu ab jaamam moo de bu la woon subhaana lasi sara ñu xam ne yonente bi dafay defal boppam pexe waaye boobu ne subhaana lasi asra la wane ci biir aaya bi ne yonente bi yóbbul boppam dëkk yóbbu lif boo ko tax kan moo oote borom jaam yi kan la oo kenn ci jaamam bi ban waxtu la mu ne laylan bu ne woon al laylu mooy 8 heures ci ngoon ba 6 heures et demi ci fajar guddi gi yëpp lay mu mët waaye mu ne laylan ës yëpp ci guddi gi la ilaha illallah moo de maa yi nga ne yonente bi ba muy dem romb na garab gësënk dem na ba ñëw garab gi dalul wa jaasa tibaaqa saq di mawlaaw saayiran wa kaana lahu qabla al-utaasi qabulu maa la ko wax wa jaasa traversé na tibaaqa saqi diile yaa ñoom juróom-ñaar lañ diile yaa ñoom juróom-ñaar lañ muy juróom-ñaari asamaan wa kaana lahu am na ci wayaas woowu xafoolu ñibbi siwaat ci kaw suuf xablal xutuusi lu jiitu fajar gi xawteeku xablal xutaasi xafoolu wa kaana lahu xafoolu xablal xutaas indi waale nag taraanga bu rëy waaye moo de julli juróom la jële woon waaye man na am na benn julli boo xam ne yoliwu ko dañ ko indil ah julli ko àjjuma waaw julli ko àjjuma bokk ci woon de daf ko daf ci diggante Makka ak Madinatu Munawwara Maodo nee na avant mu dugg biir Madinatu Munawwara julli ko àjjuma ñëw na la ilaha illallah boobu dañ ko indil mu dox nag diggante jaam bi ak boroomam julli Seydil Wujuud nee na kuy julli jullit nga ku dul julli doo jullit sa set nee na naa ñaanal jigéen ñi jàmbaar lañu waaw góor ana góor ñi ñaanal leen jigéen ñi jàmbaar lañu man a ana góor ñi wala boog góor ñi ñoo jox jigéen ñi li ñuy joxe yaakaar naa jigéen ñi ñoom am nañu mention spéciale. jigéen ñi daal am nañu ngërëm gu rëy rëy waaye ndona la mam ale première garage waxoon dara gannaaw ci l'islam première garage première oto première chauffeur première apprenti première client oto ba war a jóge adduna jëm àjjana war a traverse benn frontière bu ñu wax Barsaq ay douanier yu soxla nga fa ñaari douanier la kenn ka ngi tudd Naatiir kenn ki tudd Muntiir xam nga kenn ki nu mu tudd xaw ma kenn xam nga kenn ki nu mu tudd bu ma kenn xam mooy secteur gaaw xaw ma kenn amul loolu mooy mas la amul
xaw ma kenn bu ma kenn xam munkiru nakir première garage bi mooy Kaabatullahi waaw première oto bi mooy islam moo de numéro oto bi mooy iman ki doon oote ne kaa leen def Dakar mooy Jibril ki toogoon ci bidon bi war a dawal mooy Seydou Wujud waaw fu ñu jëm nag àjjana luy paas bi la ilaha illallah ki jëkk a paas ñu jox ko première place mooy soxna Aïcha mooy soxna Xadija moo jëkk ne ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan rasulillah ñu ubbil que première classe ca kanam loolu tax jigéen ñi di nekk ci kanamu góor yi ba ilaa yawmal xiyaamati waaw ci wàllu diine ma boole gis nga àllaaxira jigéen ñi dinañ dugg àjjana ba am juróom-ñaari téeméeri junni ak góor ñi soog a dugg ñoo ko def bu jigéen ñi jox rek gën a nit maanaam loolu dañuy ñemeñ seen loxo ci lislaam gëm que di ko jëfe ñu ngi bëgg a diine jigéen ñi ñu ngi bëgg a diine comme nii ma leen bëgg a waxe comme ni ñu bañ a wujj noonu la ñu bëgg diine comme ni ñu bañ a wujj noonu la ñuy bëgg diine bële dañ ko bëgg bii dañ ko bañ dafa am benn waay bu tokkoon ñaareel ñoo na soxla si dama la soxla soxla bi naka mbaa jàmm la mu ne ko waaw jàmm la kay mu ngi dëgg lu fi soxla si toggaree ba pare daal ñëw ne ko loo wax nee na soxla si dafa tànn lool ni ñaari tànk yi ne ko waaw sëñ bi loo wax mu ne ko may nañ ma jabar soxla si daal teg ni ñaar tànk nga pat loolu day baax na rafet na yàlla yàlla def ci barke xam naa moom it xel ma dal mu dem tëdd suba teel mu dem jàkk ji wusi ko ba ñibbisi fekk soxla si yor tàpparka taxaw ci buntu kër bi mu ne tër bëgg yaa ñàkk yow ni ñuy bëggee yonent bi bëgg que l'islam mu ngi toll ni ñuy bañe mujj am na benn jigéen bu ma si jóge Dakar di ñëw Mbuur romb arbeeru Cap ba Tëngéej ji daal di ciibu kii xarit bi naka yow loo xam ne nii ak koo xuloo mu nekk bi ñuy suul sama wujj ci arbeel yi daaw jiig ni ñu bëggee yonente bi ni ñu bëggee diine noonu la ñu bañe waajee na soxla si dama bëggoon takka ñaareel mu nekk ah d'accord na loolu ke amul benn jafe-jafe yàlla ci yàlla def jàmm waajee dem ñëw nekk takka naa mu nekk jërëjëf waaye de dafa am lu ma lay ñaan dama feebar bi ne sama yaram neexul fekk sama su ma deewee fekk sama bàmmeel mu ngi tooy bul ayeegu jëkki ji naka d'accord ñu toog ay jamono rek awa bi génn àdduna ba mu laata génn àdduna moo de mu oor akam bu jigéen nekk fexeel ba fajar bu jot ko tooyal sama bàmmeel bu jëkk ji xëy daan ne ma dem seeti bàmmeel ba ñoo war naa wow nag bu ñëwee fekk mu tooy fépp te xamul lu ko tooyal mu ne ko suba bu jot dee ko tooyal ak takkusaan bi jot ak guddi gu jot nee tooy rek te dee na bu yàgg di bañ wujj bu ci biir bàmmeelam dama ne nit ñi bañee wujj auteur boobu la ñu bëgg diine wala moo bëgg yonent bi jël nag di luy juróom indi ko ne ku julli
jullit nga ku julliwul doo jullit ku julliwul rek doo jullit bokkoo ku julliwul doo jullit mbaa yëg nga ne benn julli xaw ma takkusaan la wala tisbaar wala suba benn julli boo juum ba sànq ka li la wax dara dañ lay bàyyi ba yowmal xiyama ñu jël seng bu toll ni Sénégal seng bu toll ni Sénégal ci yaatuwaay lakk ko biir safara ba mu xonk cuy ñu yëg ko ca kaw siraat ne la kaay fay fii sa ñaari rakk yoon ci àdduna ku jëliwoon julli juróom yéen ci Yàlla Muhammad yàlla daf ko joxoon bi ne ko wax bul rabaka de boo wéree wax bul rabaka boo feebaree wax bul rabaka soo amee wax bul rabaka soo amul wax bul rabaka soo wéetee wax bul rabaka maanaam jël julli wax bul rabaka soo wétti lëkkaloo yonent bi di xaar ba kaña mu nekk xatayaati ko yëgee xanaa malakal mawti ñëw fekk malakal mawti ñëwul bul bàyyi julli ci gën ci ñu yàlla bind mu jële woon julli juróom loolu la ko yàlla wax ku ne war naa xoolaat boppam Sénégal rek ngay gis ku ne julli laa te doo julli aka fee bari nag léegi surtout jamono bi xam nga moo di nit ñi gëm nañ dee xam nga lu ñu gëmul dekki bu ñu gëmoon dekki rek julli waaye gëmuñu dekki te de amul vérité dañ dekki li gën a garaaw moo di nit dina am ngant ba du or bu amulee wërsëg bi du dem mag boo amulee wërsëg bi du joxe asaka waaye julli du teggeeku kenn fekk dee ñëw Seydi Wujudi nee na kullukum moo de kan la yonent bi waxal déedéet du ñëppadi kullukum du ñëppadi kullukum du ñëppade wax kay dafa ne kullukum ko am doom kumu raay war ngaa teg sa doom jooju ci yoonu jub ndax ba kullukum ku am doom kumu doom masuula da raay et boo amee sa doom nag la xale ba waxoon baayam ànd ak baay Alaaji xale bi ànd ak baayam ñëw ci baay Alaaji Ibru Saaxo di ko siyaar baay ba da baay Ibru Saaxo ñaanalal ma ko ku baax la tabaxal na ma étage jënd na ma oto yóbbu na ma mag ku baax la ñaanalal ma ko yàlla yokk ko baay Ibru Saaxo dafa lu réy na te baax baay ba na baay Ibru Saaxo fàtte woon naa sax na ma ko ñaanalal ndax muy julli xale bi daan na bàyyi Ibou Sakho laajal sama bàyyi ndax daan na ma sant mooy julli su ma ko daan sant ñun ci ngërëm li lay bokk waaye ba su ma sant bu julli waaw. nan yar njaboot gi yarul lislaam te bañ di tawal te jàngal leen kitaab allahi ndax nu jubal الحاج عبد العزيز مالك محين أن يرجبوتي يرق الإسلام تبنجتل تجنل كتاب الله النخل الجبل وإنني ببسم الله نسقي ابتدي إليكم عباد الله ترا للابتداء بما قال مولانا العلي لحبيبي فذكر لعل الله تنفع من عقل. da ngay jàpp nag Modou da ngay jàpp nag
fekkee ne ngant amul doo jóg rek ne allahu akbar wala nga laal suuf si rek raay sa xar kanam ne allahu akbar loolu taxul ñu wax julli dafa nag ay condition sàrt yu leer nañ avant nga julli ci da nga war a jàpp bu fekkee ne ndox gi fi te ngant amul maa yëg nga ne sooy jàpp yaa ngi yëg ci asamaan juróom-ñaar bi Adam marra Isa Yusufu Xanooki Haarun Muusa Ibrahima juróom-ñaar ngoog maa yëg nga ne di ngay raxas sa cër yëpp juróom-ñaar la boo raxasee benn cër yaa ngi ci benn asamaan deuxième troisième moo da wàññal sa gémmiñ sa bakken sa xar kanam sa loxo ba sa conc sa bopp sa nopp say tànk jeex na yaa ngi si juróom-ñaari la asamaan nga set wicc sa ruuxu set wicc nga raxas sa gémmiñ ba mu set wicc nga xam ne lu ci nekkoon loo xam ne ngërëmal yàlla new ca day ànd ak loolu tuuru nga raxas sa xarkaan bàkkaar ba wàcc nga raxas sa bopp ak say nopp léegi déggul lépp ci bàkkaar wàcc nga raxas say tànk taxaw nag jublu nag penku bul jàpp ba jàpp ma set nga tourné jublu Dakar soo juloo juróom benn fukki rakk yàlla du nangu penku bi rek ci condition yi la bokk di moo des na beneen di xaaral ba waxtu yu jot nag loo sawar julli te julli suba jotagul soo ko julli woon tey jii léegi jàng nga Baqara ak Ali Imran julli gi sella lool du tax nga am julli suba yàlla dafa bëgg bu dee départ leen nga bañ a taxaw bu dee taxaw leen nga bañ a départ foog nga seet la mooy njàppam foog nga xaar waxtu wi mais foog nga jublu penku boo koy def mbaay nag di nga yéene julli tàllal say ñaari loxo nii moo de xool ba bu baax nag da ngay mel ni ko yor kaas de bañ mu toj nga def nii sa ñaari loxo nga yàlla maa yëkkatiwoon adduna bàyyi naa ko pour dajeeg yow Abdou Karim déggoo sax luy waxtaan sa ñaari loxo ngay tàllal nii loxo yi jëm kaw lu ñuul lu jëm suuf nga ne yàlla maa yëkkatiwoon adduna bàyyi naa ko dugg ci sa sandis dana ko gudd fa kii moom xaw ma kan waaye julli ñor na ko ah moom mooy njool mag waaw waaw yàlla gudd fa tax am ma yàlla yokk fa leer mooy jur bu baax ba borom xam-xam bu rafet ba fas naa yéene julli tisbaar ak bar maale mbaa yëg ni da julli dafa am ay façon ni Makka amee ay façon waaw Makka amul ifraat amul tamattu amul xiraan noonu la ko julli amee nag julli am na ifraat am na tamattu am na xiraan leeralal ñu ah leeralal ñu boo duggee si biir jàkk ji fekkee imam taxaw di julli suba wala tisbaar benn ci julli yi nga bañ première rakka raw la te ba nga duggee war nga def taxiyatu masjid sa taxiyatu masjid da nga koy bàyyi yéen kan ak farata bi allahu parce que naa ne yéen a roy ci xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane Cissé yéen a waale ci taxiyatu masjid kooku mooy xiraat dégguloo ma de ok
mu des ba tamattu mooy nga ñëw léegi si jàkk ji jiital ba ay rakk di xaar waxtu yu jot jiital nga naafila teg ci farata bi mu des ba ifraat ifraat mooy nga toog sa kër naafilewuloo waxtu yu jot nga jug jul yow kenn leer na wala leeru nañu fonk julli xaafisu ala salawaati wa salaatul wusta wa qumu lillahi qaanitina koñ bële sàkk ci ruq ba am na benn soxla su baax su ba génn sadaxa xaas bu bari mu ngi tudda yaay yaasin mu ngi sant kunje kër gi xam nañ ko ànd nag benn rakka bu ñu wax yaa mëti lum la sant joxe na xaalis bu bari ñoom nag am nañ keneen ku ñu àndaloon waaye kooku gisuma mu saraxe xaw ma dafa tëddi xaw ma kooku nag ku ko tudd tudd ma kon sama lan la ah d'accord kon kenn gisagu ko gisu ko ba kare xaw ma fu mu ne war naa saraxe si nag xanaa saraxe kay bàyyi leen xel ci julli juróom xaafisu ala salawaati moo de alquran nee na waay am ma lu xew waay am ma lu tax yatasaaluuna werente wi bari ci pénc mi xam nga lu ñu werente nabil asim ndax dekki am na ndax dekki am na ñi ne na am na ñi ne amul waaw lu tax am na lu xew ba yatasaaluuna ñuy werente loo xam ne am na tama ne am na ñu bëgg a weddi samay wax saxal seeni wax ñu ngay weddi ani nabil asim de ci taxawaay bés bi xam naa ne lësihum ñoom ñooñuy werante muxtalifoo ne fii ji am na ñu naan am na am na ñu naan amul waaye kalaa bés gi ñëw dinañu xam ne am na suma kalaa sawfa taalamu suma kalaa sawfa kalaa law taalamu déedéet maa ngi bëgg a dugg si alxeer ku ko de ama yatasaalu ani nabil asim lësihum fiihi muxtalifuun kalaa sa yaxlamuun suma kala sa yaxlamuuna daal di nekk commencé nag di nettali loo xam ne boo ko xoolee xam ne ki def lii mën naa amal pénc bés pénc mu ne alam naj'ali l-arda mihaada wa jibaala awtaada wa xalaqnaakum azwaaja wa ja'alnaa nawmakum subaata wa ja'alnaa laylan libaasa wa ja'alnaa siraajan هجر وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات البابا دبني إن يوم الفصل اللي دي ورنت كان أمنا دبني في كي ميقاتا دك من كدك تجدكم لا إله إلا الله إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفق في السور فتاتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا إلى جهنم كان مرصادا نيرنيان لطاغين ñu beew ñi mooy ñan ñi bañoon a julli ñoom ñun ñëpp maaban seen delluwaay mooy biir safara ilaha illallah bokkul ak yow ma ñu foxe suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah summa nufiqa fihi ukhra fa isahum qiyamun yanzurun la ilaha illallah ah sama yaram gi soo ko tàggatal ba sëriñ bi ñëwee xool ma rek laa xam ne sànni na ma leeru bàyyi daal radiyallahu anhu
julli buñ ko sàggane moo do jamono bu nit génne àdduna te daawul julli suñ ko yëgee buñ ko yóbboo ci jàkka ji da koy coupé daawoo fi ñëw da nga tële tey moo tax nga ñëw fi te nag ni yàlla def lu ab niiw ñu soog ko jébbal ku ko defal sonnoon jekkoo ko ni yàlla def lu ab niiw ñu soog ko jébbal moo de ku ko defal sa noon jekkoo ko takk leen tànk yi ba buñ koy dóor du daw takkaleen loxo yi ba du mën a fayu sañ leen gémmiñ bi ba du mën a yuuxu porte leen bët yi ba du gis ki koy songo si dugal leen ka fu xat te lëndëm te tàng te wéet te dem ñibbi bàyyi ma ñëw na yow ma fasli kaana dafa nekk kay mii xaatat jotagul moo tax ngeen di werante lëndëm boobu nag ak métti woo ku ci bëgg a mucc ku mu na nga taxaw bu baax si sa julli juróom afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun déedéet fata allahu malikal afa xasibtum yéen nit ñi da ngeen foog ne annama xalaqnaakum li ma leen binde du dara lu dul abasan ngeen mel ni doomu tubaab doomu tubaab mikke yooyu xale yi di yor da ko fowee coupé coupé bokkul ak mikke déedéet coupé mikke coupé mikke waaw déedéet coupé mooy bal bu ñu footballé waaw dañ ca des mooy ban coupé mooy bante yooyu xale yi di jël di garaax di ko doomu tubaab yàlla ne pen bi ma def ci yéen da ngeen defe ne dama leen bëgg bind ngeen mel ni ay doomu tubaab ريدات يكون لها ثواب 50 لإخلاص مختلف ومن سماد رواية الأيام وزافات دمك لم يرها ولم يرى يا من زمانيا وفي الأيام جاب على تلك المسافات صارت لم يرها ولم يرى
في إخلاص مهتدين في إخلاص مهتدين وتلك خمس فواريدات يكون لها ثواب خمسين في إخلاص مهتدين ومن ثمانية وأيام تلك الرزازات يومك لا ينهى ولا ينام والعرنين عرني بالبرايا تنام والعرنين عرني بالبرايا تنام والعرنين عرني بالبرايا تنام والعرنين عينين البرايا عودني صديق والهز خلق البيان عودني منين يوم اسمي منين عودني منون خير عجب المنون عودني ومفتاح ومصباح المنير عودني جواد المصطفى عين العيون عودنا مناجى المرتضى الهادي بشير عودنا وليس على المغيب بالسمين عودنا وعين الخلق عينا خدمها عودنا يباهت من عداه من الغيوب عودنا به عين العيون ليس عيدا يماثله به ليل الغيوب عودنا وإذلالا بعينه جديد عودنا وإرهاش له كل الغيوب عودنا سراج بالعشيعة عيسى نرد عودنا وعينا قد سرد كل الغيوب عودنا فيا عجب الذي نور صبي عودنا ونور عصر في ماء الوبيل عودنا وفي سلم لإياس العيون عودنا ويسمع مواسم بالعزيز عودنا صبائح وسر جواهر مزريات عودنا والملا وهو عين للعيوب عودنا نواخب الولادة معجزات عودنا نواخب الولادة معجزات عودنا نراها أمه رسول عودنا نفي في ولادتها علوم عودنا وعي كل في عقل عودنا ومخولا ومشروعا نزل عودنا ومقولا ومشروعا نزل عودنا أتى يوم الولادة في عيون عودنا يسبح ربنا تسبيح عبد عودنا طويل بالكسار تمسك
موتنا وموت الله فيها زوتنا موتنا فيا الله من شر فكر موتنا ومال بيت من أركانها أركانك برصادر المسرحة موتنا دعا الركبان أنجانا موتنا تتابعت الهواتف لشفير موتنا بها خلى الكوائن موسيقى موتنا كما خلى الملائك لخبير موتنا وللإيمان والشرفات موتنا شهير والمسلة للخطير موتنا بها نيران في سنها موتنا ومال البحر من ماء موتنا بها عما الرعين معارج موتنا كرامة الشياطين الشطون صل الأصنام والملك سابر موتنا يرحب كل ذي دين موتنا مجاهد سائل الأصنام موتنا مجاهد سائل الأصنام سالمونكم ودمتم في ربنا سالمونكم ودمتم في ربنا فمفتخر بمفتخرنا موتنا وضاعف في كل موتنا وعام شب شب شهر شب شب لهتك وعام شب شب شهر شب شب لهتك وعام شب شب شهر شب لهتك وعام شب شب شهر شب لهتك وعام شب شب شهر شب موتنا وعام شب شب شهر شب موتنا أتى فيه الهدى موتنا شرور شرور موتنا وعيد آيات العيد موتنا ربيع صافي الشر موتنا بعام اليوم تبعدنا موتنا ومولد به شر موتنا ومولد به شر
مولانا به ذو الجد يرجى من سطور مولانا به ذو الفيض والعراق مولانا به موسى ينجى من خور مولانا به ذو الملك بالكما تمنى به منا فنشكر كل قلوبنا يرجع الى اتنا فخلق البراء لنا أدينا بالقبر بنعمة أزولا أدينا بالقبر بعدنا إزو الإمداد والإمداد من بعدنا نبي بسمة العين الغيور بعدنا رخاء الركب راقي من السماء بعدنا ودعنا له ملائك أيد بعدنا وفي الإسراء خالوا بعدنا على فخدم خير بعدنا علينا الخلق خلقا خرع بعدنا صفى عنا المخفي الذي بعدنا فنعمل ونشكر بعدنا وفي الإيمان من ذواب بعدنا نبي كان قبل الكون لختك نبي كان قبل الكون لختك نبي كان قبل الكون لختك نبي كان قبل الكون دوننا نبي كان قبل الكون دوننا نبي كان قبل الكون دوننا نبي كان قبل مولانا نبي كان قبل الكون دوننا نبي كان قبل الكون دوننا نبي كان قبل الكون دوننا نبي كان قبل الحمد سيد الكونين وثقلين وفريقين من العرب ومن عدم الملك نبي كان قبل الكون وقتله نبي كان قبل الكون دوننا نبي كان قبل الكون وحتكه نبي كان قبل محمد سيد الكونين وثقلين وفريقين من العرب ومن عدم الملك نبي كان قبل الكون وحتكه نبي كان قبل الكون وحتكه نبي كان قبل الكون وحتكه أسير خابطان خباب ليل خباب عليا وليل رافع النبي بنادي دخل نبي كان قبل الكون وحتكه نبي كان قبل الكون بعدنا نبي كان قبل الكون بعدنا خجاب الخاب وحد كل دين بعدنا أتى والكفر في جور وزور بعدنا فخاد الكل عن دين الدين إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل البنون Alaaji Aliou Sëtu yàlla yàlla yeesal yërmande ak ñaari waajuram ak njabootam Hadj Malick Cissé Hadj Serigne Mbacke ak lu mu njaboote ci biir suuf ci jigéen ak rakk bu góor bu mag ak mag li tax ma daggaat ñaan te di ko ñaanal toujours mooy suñu masaana way ba tollu fii ci nu ma koy fàttali sànq ba jógee tëggi di ñëw mu ne Pape Alaaji Aliou Sëtu fi ma koy gën a fàttali ko mooy bu ñu wan nuuniyee buñ koy way di ju mu dóor leen taaba ji tàcc leen becc leen lu leen defal yonent bi def leen dafa ñu doon gëdd ne def leen lool moo tax xale bi léegi ba mu dóor taal bi sama xel ne yar ci góor gi ne góor gi moo ko daan sàttaate lii sunnaam la yàlla yàlla yokk ka leen léegi nag moo tax xamul ci taw moom nee na dafa sopp te bëgg lool kii mooy yor daayira maa ci Moussa Waye ca Tëngéej kii ci topp nii doo ba alaaj ba dara saaxal topp nii mooy yor daayira yi si tap man ko
wala doomu alaaji moom demoon na Casamance ba ngeen sa gàmmu woon moom ñu daan ko waaw moom alaaji Modou Diop alaaji Biram Dia njabootam yëpp ñëw nañ xam nga sa paas Aliou Seye dañ ko àndaloo